asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal gars yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax te wax na rek bi dee gan nga suñu seen nga abonné te bés cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo dañuy ñëwaat aussi beneen nouvelle astuce rek si fonctionnalité bi WhatsApp soit nga WhatsApp simple bi lo CB WhatsApp bi boo si man di yor rek di nga mën def li ñu lay bëgg a wax par exemple nga envoyé nit photo image wala vidéo boo ko envoyé bu la neexee automatiquement bu ko liiree rek si sensé photo bi wala vidéo bi day supprimer wu loolu disponible na si yow mi nga xamante ne si ne mettre en jour nga sa WhatsApp boo ko xoolee di nga ko si gis. wala tamit bu fekkente ne dafa go mettre en jour sa WhatsApp bi soit mu nekk WhatsApp GB WhatsApp bi wala mu nekk yeneen WhatsApp yi yëpp. def nañ ni ñu koy mettre en jour si seen YouTube bi boo demee foofu di nga xool di nga gis suñ mettre en jour yi ñaari WhatsApp yëpp wan nañ ni nag nga koy def ba mën kaa mettre en jour te di ñëw ak yow nag wala par exemple nag ngay def ba envoyé nit message WhatsApp image photo wala vidéo nga envoyé ko automatiquement bu ko liiree rek si sensé dootu si mën a cliquer doo ko mën a liirati en plus dootu ko mën a enregistrer si galère loolu c'est facile. avant ñu dem suñu WhatsApp ñu essayer envoyé jëkk envoyé image après tamit ñu wan leen vidéo bi wax leen say exemple avant léegi ñu dem suñu WhatsApp bi léegi dugg nañ suñu WhatsApp xen si defoon code ñu vérifié ko automatiquement léegi dugg nañ suñu WhatsApp nii suñu duggee suñu WhatsApp dañuy envoyé ñu dugg fii soo cliquer fii da ngay ñëw fii fi ngay envoyé image fii si photo bi nii maanaam ñëpp xam nañ ko pour fi nga mën a dugg envoyé nit image ñu cliquer si suñ si cliquer ñu patienté nii ba ñëw gis nañ li léegi dañuy def nii envoyé image ici envoyé photo bi automatiquement boo cliquer si photo bi day ñëw bu fekkonte ni ne bëggoo def loolu yow da ngay ñëw directement fii rek si envoyé mi tak mu dem léegi yow nag da ngaa bëgg boo envoyé nit ki image bu ko liiree rek automatiquement bu génnaatee image bi day supprimer loolu c'est facile léegi pour nga mën a am loolu nag da ngay ñëw fii si icône bi mu defal lu mel na saaru 1 nii fii nii ngay ñëw boo xoolee rek di nga ko gis fii si à droite si suuf si yetu mu den ak envoyé bi nii di nga ko gis léegi dañuy ñëw ñun ñu appuyer si ñu teg si rek automatiquement boo kiyee rek dina activé wu quoi activé woo rek dina def saaru lu vert li mel ak lu envoyé bi nii léegi lan moo des envoyé bi moo des bës envoyé pardon ñu taal suñu connexion donc fayoon pour image bi mën a dem waaw ñu cliquer waat si pour réseau automatiquement rek day dem léegi envoyé nañ ko dañuy xaar mu dem automatiquement dañuy xaar image bi dem mu dem suñ beneen WhatsApp bi heure bu demee suñ beneen WhatsApp bi rek dañuy dem xool voilà boo ko xoolee dem na ni envoyé nañ ko suñ beneen WhatsApp bi léegi dañuy def partie boo xoolee mi ngi généré wu nii si kaw image bi ñu envoyé léegi comme que ñun ñaari WhatsApp la ñu yor nag ñu war leen si testament bi day ñëw dugg suñ beneen WhatsApp bi ñu dugg si ñu duggee image bi ñu si envoyé moo nekk nii si kaw ñu dugg si image bii lañ si mujj envoyé moo nekk nii si cliquer pour mën ko vi voilà image bi moo nekk nii image bii lañ si envoyé moo nekk nii pour ñu mën ka vi moo nekk nii image bi léegi comme que ñun lire na image bi ba pare duñ ko en plus duñ ko mën a enregistrer suñu gala duñ ko mën a def dara mais automatiquement buñ ko lire nii rek suñu defee partie nii rek image bi day supprimer wu boo xoolee moo nekk nii supprimer wu na dootoo si mën a dugg dootoo si mën a def dara automatiquement day supprimer wu loolu lii nag disponible na si WhatsApp yëpp bu fekkente ne def nga mettre en jour sa WhatsApp mu ngi nii image bi day supprimer wu c'est facile léegi dañuy génn ñu dem envoyé waat lu si mel ne vidéo joxaat si exemple génn duggaat nii wala gaw si téléphone cliquer waat fi encore pour envoyer bu la neexee tamit nga cliquer fii neexee nga cliquer fii choisir ñu dem photo galerie
demee suñ galerie automatiquement daf ñuy générer suñ album yi nekk fii yëpp soit léegi dañuy xool fan lañ war a mën a amee suñ benn vidéo pour ñu mën ko envoyer. Par exemple ñu jël vidéo bi ñu bës ñu bàyyi mu chargé wu ba ñëw. Voilà léegi dañuy ñëw cliquer fii cliquer na si pare day vert léegi lañ la ñuy def envoyer la ñuy def suñ defee envoyer ñu bàyyi vidéo bi dem comme niñ ko defoon si image bi rek ñu bàyyi vidéo bi chargé wu dem xëy na day xaw a diis dañu patienté bàyyi mu chargé wu mu dem. lii juste pour joxe exemple rek yow nag bu fekkente ne bon nga ko rek comme yoon bi rek nga koy jaar pour nga mën ko envoyer nit image wala vidéo su ko lire automatiquement rek mu supprimer ko yow bu fekkente ne mélange jour ni sa WhatsApp di nga ko mën a am. patienté bàyyi vidéo bi chargé wu ba dem pour ñu mën a xool ba xam dina supprimer am déet mën nga lire. dafa ñu patienté. voilà vidéo bi dem na vidéo bi ñu doon envoyé moo nekk nii dem na léegi dañuy génn dem suñu beneen WhatsApp bi ñu jéem ko lire foofu booba ñu cliquer fii yaakaar naa agsi na moo nekk ni vidéo bi ñu ci mujj envoyé léegi cliquer ñu moom tamit ñu bàyyi mu chargé mu ñëw. saa si ñëw ñu def vidéo xoole vidéo bi moo nekk nii wàññi son bi waaye yaa ngi gis automatiquement vidéo bi moo nekk noonu ñu avance ko xool ba am suñ ko yéegee ba pare dina supprimer wu. voilà bii nañ ko pare léegi dañuy def partie voilà automatiquement bu ñu defee partie rek da ngay gis ne yow vidéo bi supprimer wu na moo nekk nii on va tamit yeneen photo yi si envoyé woon tamit yëpp supprimer na duñ ko mën a enregistré suñu galerie te buñ ko lire ba pare rek automatiquement day supprimer wu c'est automatique quoi. voilà j'espère que ne astuce bi leer na loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek bi dee da ngay doog a tombi suñ vidéo nga abonné da nga laal cloche de notification yi bala ngay bañ di manqué suñ yeneen i vidéo di la wax dëgg daje à la prochaine vidéo incha allah.